assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki groupe bi kenn ku ci nekk maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna defal ñu jàmmi yowmal qiyaam defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit dafa am sunu benn mbokk bu laaj sànq ci groupe bi mu ni lan moo tax ñu ni wat sikkim dafa xaraam ba noppi suñ kilifa yi di ko def mu ni nag moom jàpp na ni su fekkoon wat sikkim dafa xaraam sunu kilifa yi duñ ko def muy laaj nag loolu moom nan la mën a nekkee noonu la ko waxee nee na daal jàpp na ni wat sikkim xaraamul ndax bu xaraamoon suñ kilifa yi duñ ko def mu ci laaj ak leeral boobaak léegi nag maa ngi doon déglu ba xam danañ ci tontu wala déet waaye nag kenn tontuwu ci loolu moo sabab ma ni naa yëkkati kàddu wax ci la ma ca xam li ma ca xam daal mooy man xawma lu tax kilifa yi di ko def lu tax kilifa yi di wat seen sikkim man xawma ko xëy na buñ leen ko laajoon ñoom seen bopp danañ ci mën a wax ay leeral wala luñ ci xam waaye man xawma loolu lu tax li nga xam ne daal xam naa ko mooy li yàlla wax ak lu yonente ba wax sallallahu alayhi wa sallam yonentab yàlla bi nag daf daan yar ab sikkimam daan ko bàyyi daaw ko wat loolu sax moo taxoon mu digaloon xeet wi ni leen qassu shawaariba waafu liha xaaliful mushrikiin mu ni na ngeen di wàññi seeni mustaas na ngeen koy wat ba noppi nag di ñoŋal seeni sikkim maanaam di ko yar ndax ngeen mën a wuute ak mushrikuuna yi ngeen mën a wuuteek ña nga xam ne doon ay jullit ay yéefar lañu ay bokkaale kot yàlla lañ mu dellu waxaat moom yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni juzu shawaariba wa arxul liha xaaliful mushrikiin na ngeen di dindi seeni mustaas mooy karaw yi di sax ci suufu bakkan ci tuñum kaw mi mu ne na ngeen koy dindi ba noppi nag di bàyyi seeni sikkim di ko yar muy gudd ndax ngeen mën a wuuteeg mushrikuuna yi loolu la yonentab yàlla bi wax jàngale ko moom ci boppam it daan na yar sikkimam te saxaaba yi ko toppoon daan nañ yar seen sikkim amul benn saxaaba bu mas a wat sikkimam moom rasulullahi ba bi muy génn àdduna mësta wat sikkimam kon muy ndigal gu mu digal xeet wi di jëf ju mu jëf bàyyee ko xeet wi loolu laa xam ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yàlla ci mbir mii nag dafa gën a rëy yàlla daf ni wa ma aataakum ar-rasul fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqu llaha inna allaha shadidul iqaab yàlla mu ni lépp lu leen yonent bi indil na ngeen ko jàpp na ngeen ko téye di ko jëfee waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi te na ngeen ragal yàlla te xam ni yàlla ku metti mbugal la loolu waxu yàlla la kon bu yonent bi ne dee leen dindi seeni mustaas di bàyyi seen sikkim di ko yar loolu ndigal la bu jógee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yoon la ci bépp jullit mu jëfee ko xam ne ndigal la bu jógee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te bañ a mooy ay ndigalam moom yonent bi yàlla nag waxaat na beneen mbir mu ni falyaxdar alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum cadaabun alim yàlla mu ni ñi nga xam ni dañuy mooy ndigali rasulullah su yonent bi waxee def leen lii ñu bañ def leneen yàlla mu ni ñooñu nañu moytu bu baax fitna ju rëy dal seen kaw ak it mbugal mu metti dal leen ëllëg yowmal qiyaamati kon loolu lu garaaw la yàlla dellu waxaat ni wa man yacsi llaha wa rasulahu wa yatacadda xuduudahu yudxilhu naaran xaalidan fiiha wa lahu cadaabun muhiin yàlla mu ne képp ko moy yàlla ak yonentam ku moy ndigalu yàlla ak ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yonentam nee nañ lii yow nga wax leneen ba noppi nag jalgati yoonu yàlla maanaam yàlla nee na jaar leen fii def leen lii yonentab yàlla ba ni jaar leen fii wax leen lii
def leen nii ngeen bañ jalgati ko bañ ko def yàlla mu ni kooka dinañ ko dugal sawara mu sax fa ba faww te it danañu am mbugal mu metti moo xam ne dana leen doydiloo beneen ba ci toppit borom bi tabaraka wa taala waxaat ni alam ya'lamu annahu man yuhaadidi llaha wa rasulahu fa anna lahu naara jahannama xaalidan fiha dhalika alxizyu alazim yàlla ba mu wax ak naafeq yi mu ni xanaa ñoom xamuñu ni képp ku dëngoo yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam dëngoo yàlla akub yonentam nag mooy yàlla nee na lii laa bëgg ngeen def ko yonent bi nee na lii laa bëgg ngeen def ko ñu lànk def leneen lañu neex yàlla mu ni ñooñu day nañu xam ni am nañu mbugalum jahannama te danañu fa sax loolu nag mooy gàcca gu rëy ci ñoom kon nag yow sama mbokkum jullit képp koo mën a gis ci àdduna bi muy wat sikkimam ak lu mu la mën a wax ak lu mu la mën a jox yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mësu koo def te digalu ko xeet wi nee na woon ngeen yar seen sikkim tey dindi seeni mustaas ngir ngeen mën a wuuteeg yéefar yi kon ndigal la gu jógee ci rasulullah ak ku mën a wat sikkimam ak noo mën a toll ci àdduna ak loo mën a dégg ak loo mën a wax loolee nga def juyoona ak jëfi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolee nga def juyoona ak ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yi nag wuute wuñ ci ni bàkkaar la fi ñu wuutee kay mooy bàkkaar bu mag la wala bàkkaar bu ndaw la loolu la boroom xam-xam yi wuute ñii ne nañ bàkkaar bu mag la ci kabaa'ir yi la bokk ñee nee nañ bokkul ci kabaa'ir yi ci saxaa'ir yi la bokk yu ndaw yi la bokk foofu lañu wuute waaye moom wuute wuñ ci ni bàkkaar la bu rëy wuute wuñ ci ni bàkkaar la benn boroom xam-xam ba ñu wax Muhammad ibnu Ibrahim ali Cheikh wax na ci benn fatawaawam mu ni man xallaqa lixyatahu bacda alcilmi bilxukmi musirran ala dalik fa ficluhu kabira nee na képp ku wat sikkimam ginnaaw ba nga xamee li ci yonente bi wax jàngale ko ca nga sax ca nag di wat sa sikkim rekk nee na sa jëf joojee bàkkaar la ci bàkkaar yu mag yi ala kulli xaalin la tax kilifa yi di ko wat man xawma ko waaye li yàlla wax ak lu yonentam wax sallallahu alayhi wa sallam mooy lii ma la ci wax wallahu taala aalam maa ngi dellu di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ñu ci siraatal mustaqim ma di ko ñaan mu won ñu dëgg muy dëgg mu wërsëgal ñu ñu topp ko ma di ko ñaan mu won ñu neen muy ay neen te wërsëgal ñu ñu moytu ko yal nañu ko borom bi defal ko mboolem jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu